asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di lay jaajëfal bu baax a baax di lay wax bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu chaîne wala suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen i vidéo te nga xam ne di nga ko fay jot sax incha allah vidéo yu am njëriñ lu jëm si wàllu technologie. tey nag dañuy ñëwaat tamit si beneen astuce bu am solo si deux astuces sax mën naa ne lay ñëwayoon si téléphone Android astuce yu xamante ne si ne ay options yu xamante si dafa kase wu ñu si bëri parce que ignore lu bëri te mu nekk astuce yu am solo si biir téléphone bi. léegi dañuy ñëw dem suñ première astuce bi ñu walla pour lu boobu nag day ñëw nu dugg suñ paramétrage boo duggee sa paramétrage nga défilé nii ba si suuf nga ñëw si accessibilité. voilà boo ñëwee fii si accessibilité nga cliqué nii boo cliqué si accessibilité en plus da ngay avancé waat ni tuuti. ba ñëwee si accessibilité da ngay ñëw fii si kaw nii amélioration de visibilité nga cliqué si boo si cliqué foofu tamit en plus da ngay défilé ba si suuf nii ba défilé ba si suuf nii ni nga ñëw si fii agrandissement bi moo nekk nii agrandissement boo si cliqué après nga ñëw fii si kaw mooy bii nii si kaw option bi si kaw nga cliqué si boo cliqué si option boobu si kaw da ngay activer lii. lii nag boo ko activé moo lay may heure bu xamante ne si ne da ngay zoomer sa écran wala sa menu téléphone automatiquement da nga koy mën a omé quoi da nga koy mën a zoom c'est lu facile quoi. par exemple léegi activé nañ ko pare pour léegi ñu zoom da ngay cliquer 3 fois rek nga boo cliquer 3 fois automatiquement day daal di zoom wu te c'est facile quoi. même bu dee da ngaa duggal si benn application di am looy manipuler mu xaw a ndaw nii wala tuuti boo si ñëwee da nga koy mën a zoomer te boo si cliquer 2 fois nii rek wala 3 gis nga automatiquement day zoom wu bu nu mu la neexee day zoom wu jege voilà. léegi dañuy ñëw ñu dem suñu deuxième astuce. voilà pour ñu dem suñu deuxième astuce bi nag pour loolu maanaam sa appareil photo bi di tirer bu gaaw maanaam par exemple boo doon photo nii da ngay def taj mais day xaw a patienter tuuti ngay doog a mën a tirer pour loolu nag c'est facile da ngay ñëw nga dem nii sa appareil photo nii par exemple ñu dugg suñu appareil photo nii boo doon tirer nii par exemple ñu tirer nii voilà gis nga day xaw a jël temps nii doog a mën a tirer day xaw a jël temps nii doog a tirer mais bu fekkante ne da ngaa bëgg boo tirer rek automatiquement rek mu daal di tirer taj. loolu lay ñëw wala da ngay ñëw si icône bi nii si kaw soo duggee si appareil photo nga ñëw si icône paramétrage bi nii si kaw boo suy duggee nga défilé nii ba si suuf descente nii nga ñëw si l'annonce rapide bi nii nga activé l'annonce rapide bi voilà yaa ngi ne gis ko l'annonce rapide bi moom ngay activé. léegi boo ko activé ñu def retour ñu arrêté ñu tiré ñu wala par exemple ñu tiré ni automatiquement fatigue da ngay bës rek du patienter dara da ngay bës rek voilà comme ça boo doon tiré nii rek nga def mu photo quoi nii rek nga def mu photo te bu fekkante ne da nga kaa désactiver da ngay ñëw ñu désactiver ko ñu walla boo tiré nii day xaw a yeex quoi. l'annonce rapide bi nga désactiver ko ñu def arrière gis nga boo tiré nii voilà boo tiré nii gis nga day xaw a durer benn temps mais boo ko activer rek automatiquement di nga ko mën a activer si lu gaaw quoi. voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di wax na lii la leen andiloon seen mbir canal Omzo TV officiel technologie en wolof di la wax rek bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé si chaîne bi wala suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné da nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.